محمد فرد يفوق تثنية وفاق جمعا والهدايا مخنية وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكر وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكر وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكر ñoo ngi ñaan laat baax nag Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha di ñaan sama borom guddal aw fanam tamay ko wér waaye siyaare itam bu baax Serigne Cheikh Mbacke jëriñu kër Serigne Saliou Mbacke di ñaanal di ziyaare baax Serigne Mourtada Mbacke ibnu Serigne Salih di santaat di gërëm di ñaanal soxna maam Issa Mbacke njiitul fédération Ahlu Café xam ngeen ni mbokk yi lii yombul jigéen joo xam ne saa bu tolli ci Badili nga ànd ak mbooloo mi la yàlla booleel ñu ànd ak ñoom ci bàcc ak bêche defaat na ko ren ci 2003 ñëwaat na fii ci Xelkom Touba Darou Tansil ngir Badili tool yi ngeen gis noonu dongo yi di bàcc naaf bi nga gis ma woon donc yaa ngi ngir liggéey Serigne Touba Xaadimu Rasuul loolu la Serigne Touba waxoon ne Touba li abdin muridin saadixin lahumoo kon ñetti ponk mooy ñëw mooy bi xidmatin aw bi xobbin aw hadiyati loolu nag moo tax dongo yi saa bu ñu takkee seen laxa saa yi di liggéey Serigne bi dootuñu yëg coono kon sama cameraman Serigne Mbacke da mooy topp ñu xool dongo yi ak activité yi bàyyi te ñu tëj kër ya bàyyi ca dëkk ba ñëw ñu def ko noonu moo waral bi ñu ñëwee ñu rek dal ci tool yi gis bi ñu ñëwee dem ci guddi defar baas yi defal dal yi waaye bi ñu xëyee ci fajar gi lañu commencé liggéey bi ñii di bàcc ñii di bees lu waay man rek nekk ca noonu daal la ñu dundee li nga loolu nag mën nañ ne ak yokkute rek la ndax Soxna Mame Issa ku ne xam na ni moom day ñooy xare daa waxoon Cheikh Mourtada na ko mbooloo mi kat bari nañ bari goo xam ne daanaka bu ñu ñëwee benn fan lañ fi def wala bu ñu ñëwee daanaka tool bi dañ koy soxatoo rek mu gaaw a kii waaye bëgg nañ Mbàkke nga yokkal ñu mbay mi nga yokkal ñu tool bi ba mu gën a yaatu naaf yi gën a yaatu nga xam ne daal bu ñu ñëwee dañu fi am diir boo xam ne ndax ku na xam ne cosaanul Xelkom bu njëkk nit daanaam Xelkom weer xam nga ci dara nit daanaam Xelkom ay semaine te loolu la nit ñi bari gin bari ak bëgg gin bëgg Serigne Saliou moo waral bu ñu ñëwee duñ ko taxaw waaye nag ren nag tool bi daa gën a yaatu moo waral tey bi ñu ñëwee nga fekk naaf yi sax joxagul mbàcc mi waaye nag lu mu gàtt moom balaa noonu noddu 5 heures moom mbàcc mi dana daanu moom mbàcc may daanu moom léegi moom waaw bu ko defee ñii daal di bees moom Issa mën naa ko sotti tey mën naa sotti suba waaye mbàcc mi moom dana daan mbàcc mi moom café gi gaa yi xëyee ndékki te fi mu toll nii daanaka ñun moo tax xam nga ne yow tubaarkaale yow mi nga xam ne da nga miin communication bay jiite ñeneen fi mu toll nii ndaw ñaañ ci café gi ñoo xam ne ñu ngi wër naaf yi di xelli café léegi noonu nag na ne ci mbàcc mi rek doole ne ci café gi tubaarkaale waaw mbokk yi kon jërë ngeen jëf ni ngeen dégg suñuy kàddu léegi rek ci tool bi bi nu agsee itam fekk nañ suñuy kilifa ànd ak soxna Mame Issa Mbacke kilifa gi toog di Serigne Baye Jële Sarr bokk ci njabootu Serigne Baye Sarr moom nga xam ne mooy président d'honneur fédération Ahlu Café moom la ñuy déglu rek mu soññee ndax gis ngeen liggéey bi ni mu demee laajaat na ñu soññaat mbooloo mi wootewaat bu baax ndax ñi nga xam ne ñooy dégg suñu kàddu xam ne liggéey bi desandi na te itam duñ fi jóge mukk te matul ndax murid du seddoo ndigal nañ déglu Serigne Baye Jële Sarr di siyaar ñëpp di wax ne liggéey bi ñëpp a ko gisandoo ndax muy liggéey boo xam ne ki ñu fi dajale dimbale jaam ñi rek a tax waaye kenn amul doole wala daraja wala maqaamaam dayoo bu tal ni maanaam nga liggéeyal ko te liggéeyloowu la te moom kum ñër la fay du la liggéeyloo muy Sëñ Saliou kum liggéeyloo rek nar na laa fay kon nag ñun dañoo am ndimbal am nañ tawféex am nañ xaas ndax bëgg fee ñëw taxul nga ñëw fi am na ñu bari ñu bëgg fee ñëw te mën noo fexe ba digg dañ koy dégg rek kon bu nu yàlla dimbalee ñun ñu ñëw fi wax dañuy sant yàlla bu baax a baax di sant ki nga xamante ne nag mooy ndey jimbi li war lépp muy Serigne Touba Xaadimu Rasuul waaye ànd ko soxna Mame Issa Mbacke Ahlu Café muy jàmbaar joo xam ne jigéen ju mën góor la te itam sag la ci yoon wi te sagal na yoon wi kon nag ñu ngi koy moom it ñaanal aw fanam gudd lool te mu wér ñun nag li ñu fi indi mooy ni suñ maam yi ànde woon rek muy sëñ Massamba Mbacke ak Cheikh Ababacar Sarr
ci bokkatal mu baar ci njaari Cheikh Babacar Sarr moo daan jël mattum njalabaan mi di ko def ay saako di ko yéen taalibe yi ñuy indi ci la sëñ Touba daan defee lépp waaye sëñ Massamba ci la daan sëq ci matt moomu di ci tàngal café di jox kuréel yi ñuy naan kon suñ demee ba yàlla boole na maag moom bitim réew Europe seeni ñaari sët dajewaat àndaat yi liggéey sëriñ Touba daraam du réer waaw lépp lu jotagul waaye moom waajal na lépp sama ànd ak moom ne sëñ Touba waajal na ko yàgg na ab jiitu nañu kon nag bu demee ba ànd nii ànd ko jigéen ñi àjjana yi ñu àndal moom daal di mën a tudd ndax Serigne Touba jigéen ñi àjjana rek la am kon nag ñoom lañ àndal kon di sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant it góor yàlla yi fi daje yëpp rek. bàyyiwuñu kenn soxna Fama Lo féete soxna si fële ca Ndakaaru ak li ko wër moom it di kenn ci jàmbaar yi ñu déglu ay kàddoom ci liggéey bi nga xam ne ñëw na fii ci tool yi di Xelkom te ànd ak mbooloo. jëfi soxna Maysa Mbacke moo nu boole ci liggéey bi waaye ba ko dong yi wóoloo woo soxna Maysa tudde ko daaru Tanzir ñu ko yaay bàjjenu daara ji la ñu woo ñun waa Ahlou Café ñun ñi ànd ak moom ñëpp mu wooñu ñi sas nan ko liggéey te faaw mu ànd ko ñun moo waral tey boo xoolee tool bi foo teg sa bët jaune bu la taal ba mu nekkoon rek ñëw nga ànd ko ci liggéey bi ndax liggéey bi day liggéey Serigne Saliou ñu naan Xelkom Serigne Saliou tax ndax bu Serigne Saliou ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom lañ doon def ci mag ñi moo tax ku dégg liggéey bu Xelkom rek daanaka màgget dootoo ko fi gis ay gone doo ngay gis ñëppay daw ñëw dañuy wàcc suñuy lal bàyyi lépp ñëw fii ànd ak soxna si jàppale ko ci liggéey bi gis nga suñu jëwriñ ji sëñ Mbaye Jale Sarr jóge ba njaaree moom it wàcc léppam xam ne liggéey bii kat Serigne Saliou ko moom te am na ci wàll mu ñëw moom it ànd ak délégation bu mag duy oto moom fees ñëw ànd ak soxna Maysa ci liggéey bi kon sëñ Mor ñu gën a santaat yàlla ndax lii du ay fo liggéey bii liggéey bu tonawu la liggéey bu tonawu la dañ naan bu ñu xamoon pay ga na muy toll kon daanaka dañuy gàddu suñuy wëlis dëkk waaye nag dokk ndax Serigne Saliou am na fay de Serigne Saliou am na fay te ñu ngi ñaan soxna Maysa yàgg fi lool Mbàkke yàlla na ko yàlla may wér mu yàgg fi ndax fépp foo xam ne ñu ngay liggéey sëñ Touba rek ñu ngi ciy ànd ak ñun te danoo dimbali nag dimbali nañu de lay soxna Maysa dimbali nañu. di yeesalaat bu baax sama njëbbal ci Cheikh Massamba Mbacké dem mbégte bu baax ci teew bi ñu teew fii teewoon fi daaw teewaat fi ren di ñaan yàlla ñu fekkewaat ko déwén dem mbégte bu baax nag ndax yaakaar naa yëg-yëg bi ma am tey moom la ñëpp am ndax képp ku sañoon rek Xelkom di nga fi teg sa tànk li sëñ Saliou doon wax ne su ma leeroon ni ñëpp dem nañ Xelkom dootuma ko wootee loolu rek moo ñëwaat tey ci ren man su ma leeroon ni ñëpp dem nañ Xelkom rek sama xol dina sedd fii moo tax at mu jot ñu koy gën a woote rek woote bi di gën a yaatu ñi ci gën a am lu kawe suñu njort at mu jot nag danga naan moo dàq ba ñu paase ren ji gis ngeen woote bi ni mu demee ndigal li sax bi ñu ko jotee ak bi ñu joxee kii dafa jàmp waaye li ñuy wax sëñ Tuubaa di wax sama tay jone gàccal na sama démb mooy lii rek ndax ku fi ñëw xam nga ni nit ñi jox nañ ko ak xam ba mat indi nañ seen doole indi seen alal indi seen dara manqué wu ci tool lépp a ngi fi kon loolu nag sëñ Saliou woon ko defal ñu koy sant bu baax te xam ne fi bu fi teew njariñ kese rek la njariñ kese rek lañ fi jëlee ndax ñu fi daan ñëw daaw ñëw fi daaw jëg ñëw fi ren ak yokkute rek lañ ciy jëlee gis nga dem waa Dakar seen kàddu yi ñu joxeel ñu fi ñëwoon daaw yokk lañ def ba mbooloo mi néew na waaye jëf ji gën naa yokkuwaat liggéeyal sëñ Tuubaa nag noonu la ñu sant suñu mbokk yi ñu ko àndal ñëpp ndax ànd nañ ko suñuy mbokki sëriñ yi suñu kilifay aada yi suñu kilifay diine yëpp ànd nañ ko ñoom ndax suñu Mbaye Jale Sarr suñu jëwriñ mi ngi ni toog di sëtu Mame Mbaye Sarr moom mu nekk koo xam moom lañ def mu président d'honneur fédération Ahlou Café Touba nga xam ne saa yu woote bi ñëwee fu mu ko fekk ak lu mu xat-xat day bàyyi lépp ñëw ànd ko ñu ba mu jeex tàkk mu doon suñu sak neex a àndal loolu wax dëgg yàlla ak suñu mbokk yi nga xam ñoom laa bokkal Serigne Touba ñoom ñëpp ñu ngi ni toog mënuma leen Serigne Touba li muy jariñ mooy dalay raxas ba nga set muy yéegal la ba ca kaw maanaam la lay fekk nga doon pusa mu tëggal la ba nga doon jaasi
te loolu man xam naa sax booy liggéeyal sëñ Tuubaa sax bu la fay da ngaa war a damm man loolu doy naa ci firnde ci liggéeyal sëñ Tuubaa li muy fayee doomu aadama nee na soo ma defalee loo man defale loo mën soo ma defalee loo mën ma defale loo la jom waaye sëñ Tuubaa li mu ñu fay ñun dañoo gëm ne dañoo jom dañuy toog ba mu yàgg sax ñu am kersa lool ci ñun lan lañ defal sëñ Tuubaa ba mu fayee ñu lii moo tax ñu waratuñoo nelaw sax guddi bay nelaw bëccëg waaw loolu nag dama koy xalaat ba ma xam ne dimbal la rek ndax jàmbaar moom amut kuñ dimbale moo am dama jàppale sëñ Tuubaa rek li ma loon wax na da lay fay loola jomb rek fay gi loola jomb moo waral ñu séddewaal ma xel kom tool bi daal tam si nga xam ne fi la sëñ Saliou mujj teg tànkam loolu nag laneen la dund daw dañuy toog ba mu jeex ba roñ ngooñ mi def lépp ñun ñooy mujj ci tool bi te nag bu jeexee dañuy xaw a mer bëgguñu mu jeex liggéey boo ci nekkee li nga ciy yëg yow rek yaa ko xam bànneex bi nga ciy yëg fi nga ciy toll yow rek yaa ko xam ñun xel kom bu ñu sañoon du gaaw a jeex te dañ koy yàkkamte te ni ma koy yàkkamte ne la ko ñëpp di yàkkamte ndax léegi woote bi sax dootoo ci sonn dañ lay soññ naan la xel kom kañ la kàddu yi Sëñ Tuubaa daan dénk mag ña rek liggéey ak jaamu yàlla ak muñ waaw non mas naa ñëw ci ku mas a ñëw ci moom ni ko dama bëgg nga dénk ma dama laa bëgg a def ndey def la baay def la nijaay mu ni ko dellul fa nga jóge woon soo demee nga def jaamu yàlla muy sa yaay nga def liggéey muy sa ndey nga def muñ muy sa nijaay waaw loolu la ko wax muy ñetti ponk benn mënuñu see dem bàyyi moromam wax Sëñ Tuubaa ne loo ma jege-jege te nekkoo ci samay ndigal yaay ki ma sore loo ma sori te nekk ci li ma digle nag yow yaay ki ma jege kon nañ góorgóorlu rek ci jaamu yàlla ak liggéeyal Sëñ Tuubaa ndax moo fi nekk ci luñu mën a teg loxo te liggéeyal Sëñ Tuubaa mi ngi tàmbale ci tàggat say cër ci ak jaamu yàlla ak fonk sa ñaari waajur kon ñu góorgóorlu baax te mooy tandiku fomi rek te xam ne adduna bi jeex na ba noppi lépp looy bañ dee fekk la ca nga bàyyi ko ñu bàyyi ndayee lay ak natt ak sànni jamre yi te loolu nga xam lu ci ëpp riba la te riba dafa araam kon nañ jël suñu bopp ndayele ko maam jaara far noppalu ndax Sëñ Saliou Mbacke nee na soxna jaara mën na ndey ko ne te nee na roy maam jaara lu tax a mel ni moom waaye dana gën a tax a gën say morom ngeen jëf dégg ngeen kàddu yi nga xam ne moo tukkee ci soxna maam Issa Mbacke njiitul fédération Ahlu Café su ma ko sañoon dama naan ko rafetlu naa sa ay wax ngir xam ne doo ko ñuy nax te Mbacke nii nga mel dañoo neex ngir yàlla ak sa yërmande jëmm la joo xam ne saa yu la woo jëmewu la fudut ci liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul te mooy liggéeyal yonent bi te mooy jaamu suñu borom subhanahu wa taala loolu yi ko maam ja bindee woon waxoon ne Touba li abdin muridin sadiqin lahuma bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati moom day bu sañoon jullit ñëpp texe moo tax mu yéene ñëpp jàmm moo tax saa yu la wooye rek ci liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul la lay jëmee ngir xam ne mooy njariñ loolu moo sabab tooli Xelcom yi nga xam ne kenn mosu cee dégg cër bu jigéen am boo xam ne bu jotee mu wote ko waaye bi dongay daaru Tansil xamee ne liggéeykatu Serigne Touba la jàmbaar la tax na ñu dem ci seen kilifa muy Cheikh Mamadou Mourtada Mbacke waxtaan ci ak moom ba jot ci ndigalam bis tool bii nag ñu cërale ko féetale ko te mooy ndayale ko soxna si nga xam ne saa bu tollee ci bàcc ak bees ñu ñëw ca kër ga la ñu defee annonce bi ànd ak jullit ñi ak bokki taalibe yi takk seen i bagage moom bu ñëwee fii day ànd ak ñoom ba tool yi jeex lépp loo xam ne sax fekk na ko fi ci wàllu xéewal ak teraanga buy dem du ko nangu yóbbaale waaye du koy jébbalaat doo ngay xamal li ne man ndayi daara la ndayi daara nag mooy fonk nanu daara te itam ku ne xam ne Serigne Touba Xaadimu Rasuul daa fonkoon alquraanu karim fonkoon daara wax ne kitaabu rabbi kaana li wa kuntu lahu wallahi bi sakantu ngir fonkam alquran soxna si nag nii mu mel nii ci tool yi noonu yi la mel ci yeneen dawaayir yu bëree bëri waaye noonu yi la mel ci daari alquran yi ku ne xam ne ubbi na fu bëree bëri ay daara ngir di yaatal njàngalem alquran te arfun waahidun min alquran xayrun min ad-dunya wa ma fiha loolee nag bu ko sama borom fayee tubaarkàlla mu yéene waat ko ñëpp nag kon noo ngi ñaan sama borom guddal aw fanam tamay ko wér wasalaamu aleykum wa rahmatulah muhammadun fardun yafooxu tasniya wa faaxa jaman wal hadaaya muxniya